muy Moutbane muy Babacar di nuyu téléspectateurs yëpp Sénégalais yëpp di leen souhaiter bonne et heureuse année 2019 di ñaan yàlla mu doon at bu gën at bu ñu mus a dund. ñu am ci liñ ci bëgg yëpp ci jàmm ci naataange ci wér-gu-yaram ak lépp loo xam ne ci day jëmale nit kanam. di am mbégte teew fii ci plateau bi di remercier it Sénégalais yi nga xam ne jël nañu suñu modeste personne def ci choix boobu defe naa encouragement la motivation supplémentaire la waaye en aucun cas mënul signifier loo xam ne dina tax ñu bew wala ñu teg suñu bopp fu ñu yeggul. di wax ni nga introduire it am na ñaar wala ñett yu ma ci relevé nee nga 31 décembre 2011 defe naa. ba ñuy waaj élection présidentielle 2012 waaw bi ñuy waaj jëgmal élection yooyu ki jiite réew mi tey invité woon nga ko ci plateau bu ni mel muy ñu nekk ci même contexte bi tey ñaareel bi mooy mu fekkoon mu jóge ci tournée nationale ak internationale boo xam ne def na kilomètres yu bëri. defe naa nu nit ci ñaari weer wala ñetti weer yi nu mu tuuti def nañu lu ëpp 60 000 kilomètres tournée internationale ak nationale. ñuy ñaan yàlla ñetteel bi niroole bi am mooy 27 février 2019 ñu jëlee ko fi. te yàlla porter son choix sur notre modeste personne. waaye nag ressemblance bi dayem ci loolu. leneen lu mu doon rek yàlla nañu ci yàlla musal. loolu daal laa mën a ubbee voilà. ayca dinañ ñëw parce que dans 5 minutes exactement on va suivre son discours ce parcours boo koy natt ci li nga xam ne moo di xayma Moutbane est-ce que mën nañu wax ne fulgurance bi bett na la wala da ngeen liggéey ci liggéeyu suuf boo xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy doog a gis. waaw. mun naa ne bett nañu bettuñu parce que bi ñuy dugg ci politique lii woon suñu spécificité c'est que dañoo commencé politique à partir presque du néant politique. parce que historiquement li ñu tàmmoon mooy nit day dugg ci parti yu mag yi def fa ses classes ba am responsabilité gouvernementale yu mel noonu ba am tour am notoriété kooku bu génnee ne damay ber sama parti fekk na turam jiitu na ko te léeg-léeg toog na ci alal gu bëri goo xam ne li ci ëpp fi mu jógee nit ñi xam nañ ko. ñun nag bi ñuy dajee matuñu woon 10 personnes waxtaan ne dañuy créer parti politique muy 2014 bi janvier 2014. defe naa lu gàtt la. donc mais ñun dañoo amoon benn conviction mooy yéene gi ñu amoon ci politique. mooy changer la manière de faire de la politique dans le discours dans le comportement. amoon nañ certitude ni loolu yàlla mën nañu cee jàppale est-ce que ça va aller vite ou pas loolu nag mi ngi dépendre rek ci un ensemble de contexte. mais li ñu jàppoon mooy li ñu war a def ñun nañ ko def rek sans calcul su ñëwee tout de suite wasalaam su ñëwee dans 10 ans it mais li ëpp solo mooy li nga war a def na nga ko def. et on l'a fait de cette manière sans calcul en restant nous-mêmes en travaillant sur nos valeurs li nga xam ne mooy suñu gëm-gëm ci politique essayé wu ñu ressembler à personne ci politique. amul kenn koo xam ne essayé nañu xool noo defee politique ñu ne nii la ñuy defee politique mais valeurs yi nga xam ne moom la ñu essayé dund bi ñuy xam suñu bopp ba léegi. yaroo ko màggee ko duggee ko ci administration it liggéey ci ñeneen nekk ci yeneen ñii nekk ci baro bi ñi nekk ci leneen valeurs yooyu boole woon ñi ñii depuis université ñii depuis lycée dañ ne suy ñëw politique nañ ñëw ak valeurs yooyu luñ ciy am nañ ko am ci base boobu luñ ciy ñàkkit nañ ko am ci base nañ ko ñàkk ci base boobu. am na nag un certain nombre d'événements qui ont pu précipiter les choses. jàpp naa ni du ma analyse ñoom ñoo war a def analyse yi mais jàpp naa ni sama radiation ci fonction publique bokk na ci lu joué ci accélérer processus boobu. sama dugg assemblée nationale ak taxawaay bi ñu fa taxaw bokk na ci également. et le fait que ñu jël suñu responsabilité poser ay débats yoo xam ne peut-être tàmmuñu ko woon dégg ci politique Sénégal. sur les questions économiques sur les questions de gouvernance yooyu itam jàpp naa ni bokk na ci li accéléré parce que dafa andi benn gis-gis ci politique ci sénégalais yi. et enfin le fait que ñu assumer ni ci ni ñuy defee politique il faut ñu innover basé ko ci c'est vrai la critique parce que ñetti at critiqué nañ ba ñëpp ne moom day critiquer kese mais ñu ñëw toog def proposition assumer ko. mais présenté ko Sénégal ne accepté nañu ñëpp ñëw joxe seen avis critiquer ñu nit ñu défendre suñu position. defe naa ensemble facteurs yooyu créé na benn dynamique politique boo xam ne tàmmuñu ko woon gis et qui a pu marquer beaucoup de Sénégalais d'abord les élites intellectuelles la jeunesse la diaspora
je crois que c'est là où on a eu des marges de progression les plus rapides mais aujourd'hui que ce soit les artisans les commerçants boo doxantoo Sandiga wala nga dem ci mécaniciens yi tu te rends compte qu'ils comprennent bien ce qu'on est en train de faire et que ñu ngi suivre discours bi te ñu ngi ciy adhéré. alors ban question Babacar. waaw benn question bu ndaw rek laata ñuy parce que léegi ñu synchro ak RTS. vraiment benn question bu ndaw par rapport ak li mu wax. ñëpp xam nañ ni li ñu ko radier ci fonction publique bi joué na un peu quand même ci popularité am est-ce que loolu da nga ko cherché bi ngay jóg di dénoncer ay faits boobu amoon nga xel ni di nga dugg ci politique te di nga nekk candidat à élection présidentielle. non absolument pas maa ngi woon ci politique bi ñu may radier parce que loolu nit ñi essayé nañ jouer amalgame bi waa nos vis-à-vis ne dafa mer ngemb ma fàttaliku ni janvier 2014 la ñu créé parti. Août 2016 dañu ma radier de la fonction publique te soo seetee rapport bi ñu yóbbu conseil de discipline lañ ma ci reproché yëpp lu ma wax la ci ay plateau de télé am na loo xam ne émission yi ma def fii avec Pape Alé la lu ma wax ci plateau de télé la en tant que président de parti kon suñu dugg ci politique dafa jiitu ñaari at suñu radiation musuñoo toog tam di calculer naan dinañ ñu radier wala duñ ñu radier mais dañu ne woon am nañu droit amul benn texte wala benn statut bu ñu interdit ñu def politique am na ci ñun ñu bokkaloon liggéey ñoo xam ne ñi ngi ànd ak Macky su leen neexee ñu ne Macky est le plus beau ñun ñu décider def opposition am nañ sañ-sañ de Macky n'est pas le plus beau donc ci noonu dañ ci demee ñoom bi ñu demee ba amatuñu argument parce que xam nga état nu muy doxee c'est d'abord le bâton xool nañu fu ne ut nañ lu ne xool nuñ la kase wala nuñ la génne les dossiers wala yu demee noonu bi ñu demee ba tëj ba lott ci nag la ñu ne nañ ko sanctionné dañ ko radier parce que un haut fonctionnaire il n'a que son salaire bis boo ko radier boo moytul mu torox dina tal leneen lu dul toog fii chaque jour di def ay révélation wala di attaquer Macky Sall mais du woon loo xam ne ay calcul la je ne pense pas que am na nit ci àdduna boo xam ne dina sonn ba am liggéey bu baax ba bu ñëpp naw mu ñëw ne damaa bëgg a sàggan ba sànq liggéey googu donc du woon ay calcul politique wala leen lu mel noonu. Très bien alors je pense que Mout dinaa la jox kàddu gi après mais parce que dans quelques secondes je crois on va suivre le discours à la nation du président de la République son dernier discours avant de mettre son mandat en jeu hein. Donc discours bu am solo la war a joxe tey n'est-ce pas Mout yaa ngi koy xaar discours bu am solo la war a joxe tey. Normalement parce que moi maa ngi xaar pour que mu def encore des promesses ñëwaat encore sur les. Vous êtes rassuré par le discours de Macky Sall ou da nga foog ne ba tey jii li nga jàppoon nga tey ba tey jii ci ni mu yore réew mi. waaw d'abord di seetlu ni ñun ñi comme ñi téléspectateurs yëpp ni discours bi mel na ni xaw naa gudd. Je me rappelle début mandat am dafa ne woon discours yu gàtt lay def naa premier discours bi ça a même surpris nit ñi balaa ñuy taal télé ñu leen discours ba jeex na waaye plus ñuy avancer plus discours bi du gudd. day def bilan defe naa nag li commandant bilan bi jàpp naa ni bi mu demee ba tëju ba war a xalaat ne day bind téere fi ñu ko doon gën a xaaree mooy mu def téere bilan et non pas téere buy fàttali cosaan ak yeneen mais déjà dans la forme jàpp naa ni. Discours bi xaw naa gudd ñaareel bi mooy su may déglu président Macky Sall je ne dis même pas que je suis resté sur ma faim parce qu'avec le président Macky Sall je n'ai jamais faim heureusement mais soo ko waxee de manière abrupte dañ naan waxu politicien la wala waxu opposant la mais le premier constat bi may def mooy ci domaine yi muy traité yëpp diggante li président Macky Sall di wax ak li muy jëf yàlla ak yàlla la domaine yi mu traité yëpp bu ci mujjee mooy ci domaine politique waaye boobu defe naa sa chroniqueur yi moom sax def naa tey def na ci benn sortie mais dama koy commencer rek ci volet économique parce que su ñuy évaluer nit surtout ku ñu dénk muy président de la République dañ ko war a évaluer par rapport ak programme bi muy doxal ñu fàttali nag ni programme bi biñ ko fale woon yoonu yokkute la waaye comme matul woon programme teel na ko wàcc doxantu dugg ci SNDS ba pare ñëwaat ne léegi defaral nañ ko ab plan boo xam ne jàpp na ni moo gën ci plan yi ci àdduna bi yëpp muy plan Sénégal émergent kon su ma koy natt tey dama koy natt man ci plan par rapport ak plan Sénégal émergent ma joxe ci quelques indicateurs parce que bu mu doon ci waxu politicien bi ñuy lancé plan Sénégal émergent 2014 dañoo am ay objectifs yu ñu assigné woon seen bopp bi ci njëkk ma jël ko ci taux de croissance parce que ñoom dañoo faral di wax taux de croissance naam taux de croissance am na Sénégal waaye. nee na mi ngi ko jëlee ci 1,7 yóbbu ko ci 6,9. waaw taux de croissance am na Sénégal mais ñaari observation laa ci bëgg a def yu gàtt bu ci njëkk mooy dañoo nekk ci tendance mondiale croissance
ba suñu zone bi UEMOA wala cadre CEDEAO wala Afrique généralement dañoo nekk ci période croissance générale parce que contexte mondial bi moo ko permettre kon du loo Sénégal moom Sénégal mën nañ ci ëppale tuuti wala mu am ñu ko ci ëppale mais globalement dañu nekk ci tendance boobu te li ko waral mooy su dee ay économies yoo xam ne c'est des économies structurellement dépendantes comme suñu bos bu tendance mondiale bi baaxee les cours mondiaux surtout mun na am répercussion bu ñu teglee ñaar ñetti hivernage yu baax mun na am répercussion mais bu ñu nee baril pétrole par exemple yéegaat na rek mooy li xew temps yële c'est le sauve qui peut parce que du croissance structurelle dinaa ci dellu si. deuxième observation bi mooy croissance naam am na waaye c'est pas une croissance pour les Sénégalais parce que soo jëlee économie boo xam ne téeméer boo jël juróom-ñetti fukk ak lu tegu mu nga ca loxo ñeneen nga jël say marché public li ci gën a baax ma nga ci loxo ñeneen nga jël say ressources naturelles lépp a ngi ci loxo ñeneen boo defee croissance it ñoom ñoo koy génnewaat ci réew mi moo tax croissance boobu wàññiwul pauvreté tey suñu taux de pauvreté dina atteindre 71,6% dans certaines zones comme ay Kolda nous sommes parmi les 25 pays les plus pauvres waaye du croissance boo xam ne dina créer emploi parce que croissance balaa muy baax rek mooy li ëpp ci croissance bi des mooy li ñuy wax une croissance inclusive loolu mooy première observation mais ba tey li ñu projeté woon ci cadre PSE ci croissance amuñu ko ma fàttali ni projection PSE yi taux de croissance 2014 dañu ne woon 4,9% la ñu war a am te loolu bi ñu defee PSE par dañu génn ñetti scénario scénario tendanciel scénario optimiste ak scénario pessimiste ñu yàlla may ñu nag scénario optimiste bi la ñu nekk mooy amuñu crise cours mondiaux yi flambéwul au niveau sous-régional amuñu yenn déstabilisation yi donc scénario bi ñu am mooy scénario favorable kon waroon nañu atteindre objectif yi mais 2014 dañu ne woon 4,9% la ñuy am ñoom ñu am 4,3% donc atteindre ñu ko 2015 ils avaient dit 6,7% ñu am 6,5% atteindre ñu ko 2016 ils avaient dit 7,6% ñu am 6,6% atteindre ñu ko 2017 ils avaient dit 8% ñu ñëw am 8,6% atteindre ñu ko donc moyenne bi ñu ne woon moom la parce que yaa ngi jum foofu 8 virgule lan ñaata la ñu am. non ils ont 6,8%. te dañu ne woon ñoom 8 la ñuy am. donc moyenne bi ñu jàppoon ñoom diggante 2014 et 2018 mooy moyenne 7,15% de taux de croissance actuellement en attendant ñu boucler 2018 ba am résultat yi mais soo jëlee ñeenti premiers at yi ñu ngi à une moyenne de 6,5%. mais c'est loolu bien dama la expliquer. parce que dañuy wax atteindre des objectifs. dama la bëgg wax ni malgré que ñu ngi ci scénario optimiste bi mooy li ñu yaakaaroon yëpp ci prévision am na. mais su dee dañ ko jël ci wàllu taux de croissance atteindre ñu ko waaye ma dellu si ne taux de croissance boobu desul Sénégal les 8,4% sortent du Sénégal les 84% sortent du Sénégal wala les 8,10% la ca des rositi moo fi des moo tax ça ne permet pas de résorber le chômage ou de créer de l'emploi loolay problème Sénégal soo jëlee beneen indicateur muy PIB nominal bi ñoom dañoo projeté woon ne dañuy am 7,997% 2014 ñu ñëw am 7,557 ñu ne 2015 8,735 ñu ñëw am 8,000 ñu ne 2016 9,648 la ñu bëgg am ñu am 8,712 ainsi de suite soo gisee may jox indicateurs yooyu léeg-léeg chiffre day xaw a rébarbatif pour ñu bëri mais dama bëgg ñun suñuy wax ñu bañ ñu ne waxu politicien la parce que lii ma joxe ni yëpp ay chiffres ANSD ak DPE la yoo xam ne c'est les agences de notation de l'État man du lu ma créé yeneen ak yeneen mun naa ko wax soo jëlee ci suñu contre-performance en matière de recette fiscale dañu ne woon taux de pression fiscale 18,81% la ñu war a am en 2014 ils sont à 14,9%. mooy 4%. ma wax ni norme UEMOA yi c'est 17% norme UEMOA yi atteindre ñu ko nga ñëw ñu ne 19,9% la ñu waroon am 2015 ñu am 15,8%. 20,4% 2016 ñu am 15,8%. 20,7% en 2017 ñu am 15,5% donc foofu it atteindre ñu ko ay gap yu extraordinaire la moo tax amuñu yenn capacité yi pour financer nos projets looloo waral nag jël avion def délégation wër àdduna di leb ba tey su dul woon li ñu changé li ñuy wax année de base de calcul des agrégats dañ ko changé ci 2017 bi su dul woon li ñu ko changé
taux d'endettement tey eggoon na presque 80% ci ay manipulation chiffres pour mun a wàccaat ci benn niveau bu raisonnable kon mun naa jël yeneen indicateurs ma ñëw nag ci secteurs yi ma jox la quelques mënu moon jël lu bëri parce que bëgguma mu gudd. mais dama lay jël quelques secteurs. parce que tey yow lañ bëgg a yëngal pour nga wax ñu carrément yow lan nga bëgg la agriculture lan lañ ci waxoon ñoom dama lay jox quelques annonces ñu defoon agriculture. waxoon nañu usine dessalement eau de mer dégg nga ko ci discours bi nee na 2019 lañ koy commencé te moo ko annoncé woon bu yàgg en principe ci première phase 2014-2018 bi la waroon am démarré sax defu ko. déggoon nga ñu ne création 100 à 150 projets d'agrégation filière haute valeur ajoutée et élevage amul xam nga lu tax amul parce que l'objectif bi ñu amoon moom ci kii boobu mooy nu ñuy def ba créer de la valeur ajoutée ñu bañ a génne produit brut mais loolu soo ko defee te amoo politique industrielle tey laa koy dégg mu ne léegi deuxième phase bi boole na ci ay projets am mooy des projets industriels. Il n'y a jamais eu de projet industriel dans la gouvernance de Macky Sall ban économie nga mës a gis mu développé te amoo ay industrie il n'y en a pas dans le monde musul am donc moo tax foofu ils ont raté tey meew maa ngi yàqu ci àll bi produits horticoles yi ils sont obligés de les exporter bruts non transformés ñi ñu koy yóbbu transformé ko ñoom def ko ay jus de fruits ñëw di ñu ko jaayaat à des prix très chers nga jëlaat ci toujours ci filière ci agriculture bi développement de 3 à 4 corridors céréaliers objectif bi mooy woon comme cours mondiaux yi ci arachide bi dafa baissé woon ñu fexe ba yenn agriculteurs yi ñu réorienté leen ci ñu produire des céréales ak yu mel noonu mais là-bas aussi ça a lamentablement échoué laaj leen ñaata corridor la ñu tudd soo jëlee ci wàllu éducation dañ ne woon dinañ def ay construction de résidence universitaire loolu mi ngi avancé c'est à l'heure active am na bu ñu ci inauguré temps yële waaye par rapport ak li ñu ci waroon def sur l'ensemble de l'espace universitaire des na lu bëri ñu ne woon construction cité savoir livré guñ ko dégg naa am na lu ñuy def booru Diamniadio mais ba léegi il n'y a pas cette cité du savoir te lii li tax ma ciy insister mooy ci temps wu PSE 2014 2018 bi la woon ba léegi egsiwul ñu ne woon dinañ def un réseau d'instituts d'enseignement supérieur technique defe naa benn moo ci fonctionnel tey à Thiès la ca des am na ñeent yoo xam ne nañ ñu ngi koy tabax kon foofu aussi les objectifs n'ont pas été atteints soo jëlee ci wàllu infrastructure chemin de fer Dakar Tambacounda Kédougou Bamako nee na ñu ngi ci phase d'étude ba léegi te ils avaient dit que dans le cadre du PSE ci première phase bi la bokkoon ñu ne ko fi ñukk dem jël 1200 wala 1400 milliards dem dugal ko ci seen train express régional alors que en termes d'apport économique d'incidence ak le nombre de gares que loolu li mu doon desservir ak li mu doon transporter ci ay marchandises moo ëpp impact économique foofu nga jël ils avaient annoncé un tramway à Dakar boobu waxatuñ ko sax nee na ñi ngi phase étude kon boobu tam defuñu ko port sec de Kaolack ba léegi ñu ngi xaar donc yooyu it ba léegi egsiwul parce que dama bëgg au moment de faire le bilan sur la base de ces projections ñu ne fan lañ ci toll en matière de mine neewoon na relance du projet intégré sur le fer de la Falémé boobu ba léegi déggoo ci dara taay la nañu xëy ne ñu ngi koy jox ay turc coow li ne gàññ parce que conditions yi ñu ko bëggoon joxe mais li leer ba leer mooy li engagement yi mu ci jëloon ci étape 2014 2018 loolu foofu la yem ñu ne projet intégré Falémé composante première composante bi muy woon chemin de fer Dakar Tamba boobu wax naa ko deuxième composante ba léegi muy port minéralier de Bargny boobu it ba léegi yaa ngi dégg coow li ci am ci wàllu foncier ci wàllu conditions yi ñu ko joxee ci wàllu financement bi ak ci wàllu gestion bi ba tey mënuñu koo livrer fii ak 2018 sax dee na tey jii comme il avait pris l'engagement ci wàllu santé construction et équipement d'un centre anticancéreux centre boobu amul ba tey te ñëw dañ koy def Diamniadio mujj gi appareil chimiothérapie bi ñu ngi ko yóbbu ci nu mu tudd hôpital Dalal Jàmm bàyyi fa benn infirmier ñu am problème pour appliquer ko te dafa ne woon dina livrer hôpital anticancéreux bi ça n'a pas été fait nga ñëw ci centre hospitalier de Dantec bi ñëw dañ koy transformer en un grand centre hospitalier à part un bâtiment administratif le projet ba léegi demul soo jëlee ci wàllu tourisme neewoon na site touristique Joal Fignon site touristique Joal Fignon boobu ba léegi nee na ñu ngi ci étude yi soo demee foofu dara newu fa soo ñëwee waxoon nañu site touristique Mbodiène
boobu nee na ñi ngi phase étude te dañ ko livrer ci période boobu ak Pointe Sarène bi terrassement la ñu def defe naa benn hôtel moo fa amagum. donc tey Sénégal soo bëggoon andi fii 3 millions de touristes ak tourisme li mu mun a andi cim réew en termes de trafic aérien en termes de toutes sortes d'économies qui tournent autour. tey munoo am loolu au Sénégal parce que amuñu capacité d'accueil. Côte d'Ivoire bii à côté mi ngi développé benn projet de construction de 150 réceptifs hôteliers qui avance très rapidement alors qu'au Sénégal tous nos réceptifs hôteliers sont en train de mourir. soo jëlee au niveau des zones aménagées ma yem ko foofu yeneen yi ma bàyyi ko. les zones aménagées. cité des affaires business park bi mu waxoon boobu it mi ngi noonu tey xam nga ni Diamniadio affaire amagu fa. soo jëlee zone ça bouge quand même. waaw non soo rombee di nga gis quelques bâtiments mais dama la ne man dama bëgg ñu ne. su ma jëlee engagement ci sama programme. ne lii naa ko def ci période tàngam su période boobu jotee war nañ ma mun a évaluer ci loola. parce que loo ne dinaa ko def ci 4 ans war koo def ci 10 ans problème am na. même zone économique spéciale intégrée bi c'est la même chose te li tax rappel bi yëpp am solo mooy li ñu lebi ji woon bu leen fàtte ni 2014 dañu def PSE andi seen financement ci cadre PSE bi ne PSE bi lañ ci soxla woon ñoom ci financement bi amoon nañu une partie qui était acquise 5737 milliards ñu waroon dem uti un gap de 3948 milliards jël fi seen avion ay avion sax feesal ko dem Paris ñëw ne am nañ sax lu ëpp li ñu doon ut léegi nag loolu lépp ñu lebi woon ak li ñu ne am na lii lañ ñëwoon dañ ko ciy def te lii egseegul nga bëgg a nag jëlaat avion dellu ne maa ngi dem lebaat d'ailleurs 4000 laa soxla woon jox nañ ma 7000 foofu problème am na fa moo tax damay bëgg suñuy évaluer bilan dañ ko évaluer par rapport à ça su loolu weesoo nag mën nañu dugg léegi ci discours am soo ko bëggee mën nañ ko jël point par point. bu nekk su sama chroniqueur yi poser question. ayca fooy commencer Babacar. c'est que dégg naa li mu wax par rapport au discours. au discours du président Macky Sall qui a été certes très long. mais ñëpp mën nañoo comprendre ni bilan bu mu doon def par rapport aux 7 ans yi nga xam ni def na ko Sénégal mais li may ñëwaat mooy li Pape Alé commencé tout à l'heure en 2011 le président Macky Sall ñëw na fii am na lu mu wax un peu ci programme yoonu yokkute am na lu ñu ci gis mu changé ko plan Sénégal émergent ak fi mu toll mais ñun ban kii moo mën a am entre taux de croissance ñu ngi koy gis mi ngi jóg ak par exemple par rapport à l'activité humaine aujourd'hui dañuy gis ni à chaque fois que bu kii amee jeunes yi liggéeyuñu est-ce que yow par exemple bis bu ñu la élire nga nekk président de la République est-ce que da ngay insister un peu sur le taux de croissance bi nga xam ne ñu mën a yaakaar ni dëkk baa ngi dox par rapport aux bailleurs internationaux mais dëkk bi ci lan nga mën a insister pour ñun taux de croissance boobu Sénégal yi inclusif Sénégal yi mën koo dund mën koo gis ci njëkk mooy taux de croissance économie yu bëri sax duñu bëgg a focaliser wu ci taux de croissance indice de développement humain et indice de développement durable boo seetee même au niveau international yi ñu signaloo léegi mu nekkoon dans un premier temps les objectifs du millénaire léegi ñu yokk ci développement boo seetee critères yi ñuy génne wax ñu sax ay taux de croissance c'est des critères yoo xam ne ça tourne autour de l'homme du développement humain parce que li ëpp solo am réew bu la naan 1% laay def ci taux de croissance te boo ñëwee gis ci paj mi nit ñaa ngi faju correctement soo ñëwee gis ci liggéey mi xale yaa ngi am liggéey soo ñëwee gis ci njàng mi niveau jàng bi baax na pourquoi tey les pays scandinaves ñu placer leen premier largement devant même les grandes puissances ay Suède ay Danemark ak yooyu nee nañ c'est les premiers parce que c'est par rapport à ces indices de développement humain ñoo ko si léegi les indices de développement durable moo tax taux de croissance quand les gens disent que taux de croissance ça ne se mange pas am na ñu naan wooy loolu c'est un faux truc mais li ñu bëgg a wax mooy li ëpp solo mooy lan moo créer croissance bi ak à qui profite la croissance c'est les deux questions qu'il faut poser et qui sont pertinentes au Sénégal tey soo seetee croissance bi dëgg ñoom dañu ne c'est tiré par l'investissement public c'est tiré par le secteur primaire également investissement public lu ci ëpp mooy dem lebi pour def des investissements qui n'étaient pas prioritaires pour le pays parce que man je le dis haut et fort nga jël xaalis bu dul jeex ne maa ngi def un TER wala maa ngi def Ila Touba te boo demee Touba tey hôpital bu baax amu fa assainissement amu fa ndox bu baax bu nit ñi naan amu fa
yow tu t'es trompé complètement d'objectif. Parce que balaa nit di tal nekk ci autoroute bu baax na tal faju bu baax su feebaree su amul sax mu mun a faju na tal lekk bu baax na tal ay doomam mun a am système éducatif bu baax na tal suñu tollee jàng wala liggéey ñu war a mun a am liggéey ainsi de suite ainsi de suite. soo ñëwee jël 1200 milliards ne maa ngi koy investir sur un train wala jël des milliards ne maa ngi dem tabax ay immeubles Diamniadio alors que moi j'ai fait le tour du pays week-end bële maa ngi woon dans le Fouta mais soo demee dans le Fouta da ngay c'est décourageant ce qui se passe dans ces trucs-là. Niveau d'infrastructure zéro, niveau d'équipement zéro, pratiquement dara amu fa. J'ai aimé benn image dañu may yóbbu ñuy dem ci benn dëkk bi ñu demee ba foofu ñu ngi jógee Ourossogui di dem ci dëkk boobu mais bi ñuy dem yoon bi 35 kilomètres la mais rang-rang bu méttee mais dañ dem ba ci benn croisement ñu ne ñu léegi il faut ñu wàcc fii ñu won la parce que croisement bi mooy dem dëkku président Macky Sall mais ñu ngi ko defar tali bu rafet bu set wicc def ci ay lumières yu leer nañ alors que yoon principal bi mun nga taxaw foofu une semaine oto du fa romb mais yoon principal bi ñu ngi ko bàyyi noonu mais soo demee ba seet niveau d'infrastructure indice yi ñuy jël yëpp par exemple soo jëlee au Sénégal de manière générale le nombre d'hôpitaux qu'il faut pour une personne nga xam ne norme OMS dañ ne 150 000 personnes benn hôpital amul fenn fu ko remplir au Sénégal fenn tu as ay 300 000 personnes pour un hôpital suñu la nee un Sénégalais une personne pour un médecin tu as ay li gën a tuuti te fii la ci biir Dakar c'est 25 000 ou 27 000 personnes pour un médecin gynécologue noonu ainsi de suite ainsi de suite. Mais quand même, donc certes lañu benn relance certes lañu quand même si bilan au président Macky Sall par rapport au taux de croissance wala en tout cas budget bi mu am jusqu'à ay 4 000 milliards ça lui a permis de réaliser des choses sur fonds propres comme on dit. non maa ngi ciy ñëw parce que da nga laaj ma jekkali ci question boobu pour te dire li ëpp solo pour que croissance bi dellu si ñun mooy benn il faut que la croissance soit portée au maximum possible par des Sénégalais dans son discours. dafa wax benn wax ça m'a fait rire li tax ma ne li muy wax ak li muy def dafa ne un secteur privé fort porté par une vision et un leadership politique moom lan mooy vision am ci secteur privé ak ban leadership politique moo ko porté parce que ku bëgg a protéger le secteur privé Sénégal doo signer les accords de partenariat économique parce que notre secteur parce que suñu secteur privé dafa mënagul compétir avec le secteur privé français wala allemand wala yu demee noonu musul am ci àdduna parce que tey accord de partenariat économique mooy supprimer na droit de douane supprimer les droits de porte ñoom mun nañu ñëw comme ils veulent dugg suñu réew du ñu fay droit de douane du ñu fay dara ba pare ñëw implanté wu mais foog nga ni l'agriculteur sénégalais mun na compétir ak l'agriculteur allemand foog nga ni l'industriel sénégalais mun na compétir avec l'industriel français le président Abdoulaye Wade bañ na signer pendant 8 ans pourquoi moom mu ñëw rek comme moom lu ko France wax defal moom lay def mu gaaw dem signer ko heureusement que comme c'est un accord sous-régional il faut que les 16 pays de la CEDEAO ratifient or le Nigeria a dit man du ma ko ratifier parce que man maa ngi doog a lancer sama programme de transition industrielle bu ma ko ubbee léegi gars yi rey ma pourquoi Union européenne bañ a signer le traité transatlantique avec les États-Unis mooy APE bi parce que ñoom nee nañu États-Unis moo leen ëpp doole tant que réglé wuñu yenn préalable yi du ñu signer yow nga nekk la dernière zone économique du monde Union européenne nekk la deuxième zone économique du monde Macky Sall dem signer loolu ku bëgg a protéger ton secteur privé parce que dégg naa ko dans un discours mu ne leen oui il faut vous préparer la concurrence arrive les Marocains viennent les Turcs viennent mais foog nga ni les Marocains les Turcs ak yooyu dañoo xëy rek tollu noonu dañ leen protéger seen réew financer leen gis nga nos acteurs privés là ñu brave lañu dégg naa Sénégalais yu bëri naan oui Auchan baax na fi parce que Auchan bi mu ñëwee la ñu commencé am lu baax et cetera may leen su doon lu jagul ci réew mi wala lu traîner rek ñu changé ko dañu waroon njëkk a changé kay mooy nos hommes politiques dañu waroon jëli ay japonais ñu ñëw diriger réew mi wala ay chinois parce que nos acteurs privés ñi ci nekk formel comme informel jàmbaar lañu mais il faut ñu am facilitation yu état bi def les privés nga ñëw ñu jox la suñu marché public parce que sa réew moo ñu lebal xaalis yii ñuy dem defi ay club de Paris la dañ leen naan nañ leen jox xaalis waaye suñuy réew kenn ku ne li may joxe suñuy société ngay jox marché yi muy benn xaaral mais dégg mu ne quand même PSE bi non 53% du budget en tout cas des financements entreprises sénégalaises yi lañ ko jox loolu xanaa moom statistique am la soo jëlee première phase bi rek soo jëlee TER bi ak Ila Touba bi pratiquement ñaar yooyu rek
ak peut-être autoroute bi dem truc ñett yooyu rek lekk na pratiquement 60 ou 70% du budget ñett yooyu ñan ñoo ko yor est-ce que ay entreprises sénégalaises lañ fii la ñuy toog di dàqante ay sous-traitance ñu leen di imposer prix yu leen neex mais dañ koy jox xaalis ne ko da ngay jël suñuy entreprise même dans des domaines yoo xam ne ñun mën nañ cee am compétence wala suñ ci amul compétence le minimum mooy nga ne entreprise biy ñëw di nga def joint venture avec entreprise sénégalaise deuxièmement di nga transférer technologie troisièmement di nga fay impôt Sénégal et quatrièmement di nga employer des Sénégalais ñeent yooyu yëpp benn amu ci. Mout Bane quelle est ta question. waaw benn question laa bëggoon poser xam nga tey jii Ousmane ñi bëgg a remplacer. ñoo ci ñoom lañ gën a war a focaliser sur Macky nekk déjà ñoo waaw. comme daal di Macky avant nekk wàllu ci jël engagement wax Ousmane président en dehors du constat et des critiques est-ce que mën nga choisir 3 axes prioritaires cités par le président Macky Sall donc lii lañ def marche bu ñu lii lay def xaalis moo koy defee fii laa koy jëlee temps yi moo koy defee fii la par rapport ak notes yi nga jël bi ñu wax 3 axes prioritaires nga wax sa financement yi nga koy jëlee sa timing bi nga koy réaliser ak moyens yi nga koy dinaa ci jël ñetti axes benn ñaar bi moo wax la man de manière globale lan mooy suñu gis-gis ci financement parce que lépp ngi fii nag ci téere bi au moins bind nañu non Sénégalais waaw moo tax dama ne dama koy wax parce que lu ma yomb la parce que lu ma xalaat la ba bind ko ba noppi foofu laay waxee bu njëkk bi dafa wax ci agriculture bu njëkk bi dafa wax ci industrie kon moom reconnaître na ni 7 ans yi mu jiite Sénégal industrie doonul yitteem te ñun ñu ne kenn mënul développer am réew sans industrie amul moo tax dans le modèle économique bi ma proposé fii dama ne maillon bi central bi mooy l'industrie il nous faut impérativement travailler à industrialiser parce que moo ñuy permettre maa ngi ciy ñëw moo ñuy permettre au lieu ñuy exporter des produits bruts ñun lan la ñuy exporter soo xoolee le tableau des exportations du Sénégal on exporte du poisson brut parce qu'on ne transforme pas ñi ngi koy génne ñoo koy dem jëlaat sardine bi def ko sardine bi wala yeneen jën yi def ko ci pot ñëw di la ko jaay pot bu gën a ndaw ñu jaay la ko ay 1500 1200 alors que ñoom jëndewuñ ko dara on exporte de l'or brut bu ñu ko transformé fii nos orfèvres même mënuñu jot ci or bi ñuy def Sénégal dañuy dem fu ne di ko wuti. yaa ngi constaté di critiquer. bàyyi ma terminer mais soo ma dégloo ma parce que il faut que je parte d'un constat d'abord pour dem fu ma la jëm. on exporte des produits horticoles bruts mooy nu mu tudd pomme de terre beeg ñoom pour maraîcher mais fruits yi ak légumes yi on les exporte bruts. on exporte même suñu commencé pétrole ak gaz on va l'exporter brut ñun dañu ne suñu programme soo jëlee ci wàllu napp gi benn wax na ci pêche bi mais waxul li tax pêche bi doxul parce que problème pêche du joxe nit ñi ay gaal subventionné ko du jël mais loolu yëpp soo leen ko joxe te mënuñoo jot ci jën bi suñu demee Mauritanie ñu téye leen fa parce que jël nga suñu géej gi jaay ko dans des accords de pêche à des bateaux usines qui viennent ramasser tout le poisson. bàyyi ma terminer dama la bëgg a waaw soo ma bàyyee rek non téléspectateurs yi ñooy déglu. non téléspectateurs yi ñooy déglu. bàyyi ma relancer c'est-à-dire que quand je vous pose une question nga mettre plus de temps à critiquer t'as donné la solution par rapport à ça loolu tam du dox. non dama bëgg parce que balaa ngay teg dara il faut nga woon li fi nekk li tax doxul. ma ne léegi notre logique non yow xam nga ko non sànq da nga wax lu leer da nga ne Sénégalais yi mënuñoo lire livre bi kon bu ne xam nañ ko peut-être yow xam nga ko parce que lire nga mais li ma bëgg a wax foofu mooy d'abord il faut ñu am une réappropriation de nos ressources moo tax ñu ne ñun il nous faut des usines de transformation des produits halieutiques de Cap Skirring. mais balaa loolu xanaa ngay arrêté licencier. mais foofu laa doon jëm may dogg parce que xam nga tam il faut raisonnement dafa am solo ci wax. soo ma bàyyil ma raisonner li may wax du am sens. su ma la nee damay def ay usines mu ne ma balaa loolu il faut nga régler problème accès loolu laa doon développer. je dis sama livre li ma wax dañu ne ñun première chose mooy dootuñu accepter mu am ay bateaux étrangers yuy ñëw di napp. depuis la côte jusqu'à 12 000 miles suñu pêcheurs yi rek ñoo fay am droit am napp débarquer keneen ku ñu signé accord it au-delà des 12 000 miles da ngay débarquer Sénégal muy benn loolu dina tax jën bi ñëw Sénégal bu jën bi ñëwee nag bu jën bi amee nga régler aussi la question de la pêche illicite ak
les fraudes au tonnage yooyu yëpp am na fi am na un rapport Macky Sall a ngi ci nee naa na ko génne parce que depuis 2011 ou 2010 def nañ fi une étude audit complet boo régler problème yooyu ba jën bi accessible nga doté wu aussi des moyens de surveiller tes côtes avec des navires patrouilleurs ak yooyu. foofu la ñu yor yëpp équipement jënd na ci yu bari. waaw non yooyu est-ce que vocation bi loolu la. loolu si moom la yóbbuwoon Mauritanie mais il faut renforcer. parce que soo amee ay navires patrouilleurs ba pare géej gi jaay nañ ko it ça amul sens. bu jën bi dellusee nag di nga mën a def des usines de transformation appuyer le secteur privé avec des schémas de financement que j'ai décrits ici ñu ne dañoo soxla am des usines de transformation ici au Sénégal ñu renforcer les capacités ba mën a respecter les normes ñuy demander pour le marché américain allemand ak feneen gannaaw bu ñu jëlee li ñu soxla fii parce que ñu nit dañoo soxla di lekk ay coof ak yeneen. deuxième bi ma ñëw ci agriculture bi. li nga wax c'est trop général. déedéet. non baal ma expliquer li tax ma ne la li nga wax c'est trop général. da nga naan bu ñëwee accord de pêche yi su ma defee nii dinaa ci am tant d'entrée de fonds usine bi dinaa ko tabax fii ak fii ak fii te délai bi ma koy réaliser lii ak lii ak lii la mais li nga wax tu es trop dans le général. comprendre sama raisonnement man bëgguma am xaalis. sama raisonnement non attends je dis c'est-à-dire que man li ma d'accordul mooy c'est-à-dire que bu fekkee da ngay joxe ay projet il faut être précis un projet par exemple président Macky Sall wax na damay def PUDC damay def par exemple Ila Touba bien que Ablaye du moo ko def na ko fii montant de financement bi nii lañ ko monté durée d'exécution bi nii la tey jii dama bëgg li nga wax ci wàllu. xam nga da nga posé ñaari question. en fait dama la njëkkoon wax 3 axes prioritaires mais comme vous avez trop développé mu bàyyi la mais quand même boo fekkee da nga insisté sur la pêche da nga ñuy wax quand même concrètement lan ngay def ak li ngay def xaalis bi foo koy jëlee. monsieur Ba ak délai d'exécution bi au moins. monsieur Ba da nga posé une question que j'ai très bien comprise ma ne woon ci première phase bi parce que financement bi maa ngi ciy ñëw da ngay tey rek. da nga wax njëkk ma ne la premier dafa am problème bu tax mënuñoo def loolu tey soo fi defoon ay usines de pêche sur tout le littoral elles ne transformeront rien parce que jën amul ma ne la d'abord premier combat bi loolu la boo am régler combat boobu ba pare ngay doog a mun avec notre secteur privé nga ne leen léegi on va mettre en place un système d'encadrement un système d'accompagnement fiscal ak yeneen xam nañ ñu ñuy accompagner des entreprises li ñu bëgg mooy un secteur privé qui est lui aussi patriote qui va investir dans le secteur et qui va avec les mesures techniques d'accompagnement transformer au Sénégal. Je vais revenir sur le financement longuement. Dans l'agriculture wax naa ko c'est la même chose problème mu agriculture Sénégal mooy tey mënuñu continuer benn agriculture saisonnière di xaar taw bi ñëw foog ni mën nañu régler problème bi il faut que ñu xam ni on doit aller vers une augmentation de notre capacité et ça commence par la maîtrise des facteurs techniques tey ndox mi amuñu ci lu doy wax naa ci sama livre bi ni premier acte bi ñuy posé pour am ndox bu doy mooy la fameuse revitalisation des vallées fossiles. président engagement la président bu ñëw annoncé ko. boo demee ba ci biir daw parce que Mauritanie nee na d'accord ma ñun nag Mauritanie moomuñu Mauritanie dañoo bokk OMVS dafa ne mun nga prélever jusqu'à une certaine capacité ci ndox mi jox nañu capacité yi et tant que ça n'impacte pas sur les besoins du barrage dañoo soxla ñun mun a utiliser surtout en période d'hivernage fleuve bi day am crue bu bëree di déverser wu ci océan bi ndox boobu soxla nañ ko muy benn parce que souvent on dit rapport de bon voisinage on a fait beaucoup de bon voisinage avec la Mauritanie jox nañ ko suñu rive gauche jox nañ ko 50% suñu gaz tey suñu citoyen nga fa nekk fa dans des conditions quelquefois extrêmement difficiles donc ñun on a dit d'abord revitalisation des vallées fossiles que ce soit à partir li ñuy prélever ci OMVS wala OMVG mooy fleuve Gambie fleuve Truc ak suñuy fleuve intérieurs yi ñu yokk capacité yi encadrer les paysans par rapport aux techniques de semis ak nu ñuy améliorer moderniser un peu l'agriculture suñu modèle nee nañu et sur le foncier par rapport proposé naa une réforme agraire dans ce livre en disant que non am nañu réforme agraire bu ñu proposé assumer ko réforme agraire boobu lan moo ci nekk. mooy que tey ñiy jëfandikoo suuf si muy baykat yi il faut ñu admettre ñu am un droit sur suuf si mooy il faut ñu titriser suuf si. au nom des collectivités locales collectivités locales mën a délivrer des baux pour que ñooñu mën koo utiliser même pour aller vers les banques am li ñu war a soxla. li may wax ni moom la commission nationale de réforme foncière proposé woon mais Macky Sall nee na. les maires sont irresponsables bis boo leen joxee suuf si ñu def ci lu ne peut-être que moom bi muy nekk maire il l'était
mais ñun jàpp nañ ni tey problème suuf bi fondamentalement. mais on a remarqué aussi que problème foncier yu ci ëpp yu ñu gis tamit ça touche à des maires. non problème foncier yi ci ëpp mi ngi toucher d'abord l'administration centrale. waaw mais bon les maires. dañuy bokk ci groupe bi comme certains gouverneurs comme certains préfets mais fondamentalement problème bi mi ngi jóge ci administration ak ci les acteurs politiques ma ñëw ci industrialisation ba léegi ma daaneel foofu boo ko defalee noonu ci secteur bu ne muy élevage muy feneen ak feneen mun nga après lancer une politique industrielle mooy bëggatuñu suñuy produit ñu koy génne brut dañoo bëgg ñu koy transformer ici am de la valeur ajoutée à partir de ce moment nga ne ma financement bi ñëw chapitre bi ëpp solo ci li ma bind mooy financement parce que suñuy homme politique Macky Sall bi nga wax y compris demal PSE y a rien sur le financement benn page bu ndaw moo wax ci financement man dama ne la financement état non le PSE c'est pas politique publique dama lay wax politique publique lan moo koy financer source financement état yii la bu njëkk c'est la fiscalité ressource souveraine da nga xeeb li ñuy jël ci fiscalité wax naa la ni on est contre-performant en matière fiscale même la norme bi ñu bokk ci cadre communautaire remplir ñu ko ñaareel bi mooy say ressources naturelles nga gérer ko au mieux de tes intérêts. Cela veut dire que yow boo ñëwee toog da ngay remettre en cause tous les contrats qui ont été signés par rapport à nos ressources. Moi j'ai dit ici je le dis clairement on va renégocier parce que dafa am loo xam ne mënul ne mënoo am sa pétrole am sa gaz am sa or am sa leen ñu ne 10% nga am ci droit yi te bu ñu demee ba war a partager les parts de production mënoo musa ki waane ba dépasser les 15%. réew du doxee noonu donc on va tout renégocier et moi j'ai pris l'engagement et ne serait-ce que sax réclamer rek li ñu waroon fay ci impôt ci transaction titres yi ñu def ñoom Franck Timis ak ñeneen c'est des centaines de milliards yoo xam ne Sénégal perte na ko avec la complicité du régime de Macky Sall et la responsabilité de l'État ma del non ñetteel bi pareegu ma ci financement bi c'est extrêmement important ñetteel bi mooy sa monnaie nga mun a am monnaie boo xam ne da nga koy adapté ci sa économie mun a am un taux de change boo xam ne dafay nekk en deçà. mais est-ce que le Sénégal mën na jël moom rek le risque génn ci franc CFA seul. lu ko tere lu ko dara terew ko. bon foofu attendez dama lay commencer ci lu simple. Afrique 54 pays la je crois. 14 pays ñoo ci am franc CFA. te ñoom ñëpp ñu ngi ci en bas du tableau classement économique 14 Côte d'Ivoire moo ci nekk tuuti ci kaw Sénégal mi ngi 27e te moo ci tane après Côte d'Ivoire ay Burkina ay Niger ak nangam ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf. Maroc lan mooy monem Algérie lan mooy monem Rwanda lan mooy monem Kenya barki démb dégg nga leen ñu ne léegi ñoom dootuñu leb sax ci devise étrangère seen monnaie le shilling la ñuy lebee ñooñu ñëpp ñooñu raw fuuf ci économie. bu ñëwee ban monnaie ngay créer. monnaie bi ni muy tudd amul solo. parce que monnaie mun na tudd dërëm mun na tudd xaalis mun na tudd du tur bee am solo mais li ma la bëgg a wax mooy ñun dañoo wax ni dinañ génn ci franc CFA. le Sénégal seul. su ma nee dañuy génn ci franc CFA waxin la première option bi mooy il faut ñu am une monnaie dans le cadre communautaire mooy CEDEAO parce que man CEDEAO laa gën a gëm que UEMOA nga xam ne 8 pays yu bokk ci yu bokk France la France Afrique moo fa yor ñu ne ñun dañuy génn ci franc CFA. dañoo bëgg une monnaie communautaire CEDEAO monnaie boobu lancé nañ ko depuis 83 il y a des problèmes parce que problème yi li mu ko andi mooy Nigéria mooy le poids fort c'est 190 millions d'habitants Nigéria à lui seul il fait presque 80% de la zone en termes économiques mais ñëpp xam nañ ni Nigéria c'est un géant au pied d'argile kooku soo créé monnaie day bëgg am une voix prépondérante moom mooy décider te loolu mun na andi njaaxum te Maroc nee na dafa bëgg a bokk léegi CEDEAO Tunisie neen dafa bëgg a bokk parce que ñoom suñu marché moo leen intéressé donc ñu ne loolu première hypothèse boobu dañuy continuer di ci liggéey mais waruñoo jóge ci benn domination daanu ci bu gën a bonati il faut ñu liggéey ci am ay critères de convergence ñun ñëpp Nigéria soumettre ci keneen ak keneen ci critère croissance ci critère recette fiscale rapportée sociale mooy les mêmes critères que l'UEMOA suñu paree su dee boobu mënul am ñu ne léegi amoon nañu UEMOA monnaie baa ngi dox depuis longtemps suñu nee génn ci CFA mooy France la ñu bëgg mu génn ci CFA bàyyi ñoog suñu CFA. comment nan la France mën a génne. mooy na génn ci conseil d'administration bi suñu 50% réserve ñuy yóbbu trésor français di ko fa joxe dootuñu ko joxe parce que ñun dañ ñu ne jox nañ leen indépendance mun ngeen gérer seen santé mun ngeen gérer seen éducation mun ngeen gérer seen lépp waaye vous êtes des irresponsables pour gérer une monnaie ñun tam ñu nangu ko amaana sax dëgg la parce que soo gisee ni ñuy gérer tey suñu ressources naturelles yi. suñu gars yi de xam naa ne ku leen joxoon monnaie
li tubaab bi naan utiliser la planche à billets saa ñu jaaxlee rek daal di imprimer. mais ñun dañoo ne ñun en tout cas nous ne serons pas des leaders politiques irresponsables parce que am na pays africains yu ñu raw fuuf seen monnaie la ñu yor te ñu ngi koy gérer très bien donc suñu nee France na génn mooy nañu des ñun dans le cadre de l'UEMOA mais problème bi am avec UEMOA aussi mooy li ci ëpp ci président yu bëri ñun ñëpp xam nañ ne ay France africain lañu donc ñoom du ñu bëgg lu fâché France mais ñun dañu ne politique économique bu ñu bëgg a appliquer Sénégal mënuñu ko réussir avec le CFA parce que c'est une monnaie d'abord surévaluée parce que dañu def parité fixe ak l'euro qui est pratiquement la deuxième ou la troisième monnaie la plus forte du monde ça ne reflète pas notre économie ñaareel bi français bi ñuy bàyyil franc CFA c'était pour sécuriser leurs investisseurs pour que seen investisseurs yi du ñu supporter risque de change suñu ñëwee fii kon boobu baaxul monnaie su ëppee sa doole sa économie mënoo compétitif quand tu exportes tant que yaa ngi nekk une économie d'importation monnaie soo amee monnaie bu fort bu ëpp doole sa économie baax na loolu mooy franc CFA ñun nag dañoo bëgg a inverser la tendance moo tax franc CFA mënul doon monnaie bu baax ci ñun kon suñu mënul am lii ci UEMOA mënuñu ko am lii ci CEDEAO boobu lañ ne dinañu assumer suñu responsabilité ñun génn ci franc CFA boobu bàyyi ñi bëgg a continuer les 7 autres pays su dee bëgg nañu continuer mais loolu processus la néew ma dañ ñuy fal tey suba ñu génn ci CFA dinañ toog ak suñu partenaires yëpp waxtaan ak ñoom wax leen avec des arguments mais suñu demee ba gis ni mënul dem te ñun ñu am certitude ni franc CFA day réew yu ko yor yëpp ñoo gën a tard kii daf ñuy tardel dinañ jël suñu responsabilité ñun ñu génn ci franc CFA foofu laa ko bëggoon a laaj ñetteel source non financement bi il faut ma yeggali ko dafa am ñaari question yoo xam ne dafa am parce que li nga wax ni yëpp par exemple franc CFA boo ciy génn comme li ko Moutbane waxee léegi di nga négocier waat ak kii France wala en tout cas certain amul négociation xam nga statut lu mu wax da ngay bind rek ne France ne gars yi génn na France loolu rek mais France di mu ngànkee sa économie mais ñun France dootul naan ngànk suñu économie suñu yoroon décision subite non dinañ ci ñëw est-ce que moom Ousmane Sonko est-ce que mën nañoo assurer que ni bis bu génnee par rapport ak engagement yi muy jël nga xam ne nekkagul président est-ce que wóor nañu ni dina am engagement boobu devant les bailleurs ba li mu wax nii en tant que candidat simple bu toogee ak bailleurs yi dina waxaat loolu dina taxaw imposer boppam. ba nga xam ne beneen mbir bi aussi mooy que ni Abdou Diouf muy Abdoulaye Wade souvent dañu leen di reprocher ni c'est des gens yoo xam ni souvent bi ñu fiy jógee ñi ngi liggéey mais ñi leen entouré seen entourage moom moo am problème. donc yow rek sur des gens crédibles yoo xam ni wóor na la ni boo nekkee à la tête du pays ñoom du ñu nekk ci suuf di def loo xam ni nekkul noonu. est-ce que mën nga par rapport ak deuxième question boobu est-ce que yow jàpp nga ni lii ñu liggéey ñun ñii ci ñeenti at yi man Ousmane Sonko man rek maa ko liggéey mais man ab toq laa ci tey suñu mouvement des cadres rek defe naa ñoo ko ëpp ci Sénégal keroog bu ñu koy lancé y avait plus de 300 cadres programme bi parce que li Moutbane doon expliqué. lii maa ngi ñëw lii livre vision la. programme bi ficelé nañ ko ba pare nañ ko gis nga programme bi dañ koy chiffrer daté ko chronogramme day am an lépp lu ñu wax rek nañ ne nii lañ koy financer. kañ lay génn pare na mais ñun on attend xanaa kay peut-être suñu valider suñu candidature ñu doog a génne programme joxe ko. bon mais nit dafa complexe. mais man jusqu'à preuve du contraire parce que ñun logique politique bi ñu ñëwee ci Sénégal 99% ñi ñëw rejoindre Pastef li ci ëpp mosuñu woon def politique. c'est pas des politiciens discours bi ak posture bi moo leen intéressé ñëw dugg ci parti bi won nañ ñu loo xam ne parce que amul lu ñu séddale ci Pastef te tey ñoom ñooy génne seen i dërëm ñooy financer toutes les activités de Pastef kon ñooñu jàpp naa ni am na lu ñu gëm am nañu gëm-gëm la ca des nag expérience la à la pratique on verra mais man am naa certitude wala am naa une confiance parfaite et totale par rapport ak ñi ma àndal. deuxième bi da nga wax les bailleurs de fonds. xam nga man dama la bëgg wax leen non ñaari question da nga koy yóbbaale si même ci veine bi la. parce que xam nga yaa ngi wax loolu entourage mën nga yow est-ce que tey jii bu la falee di nga def li nga xam ne yenn poste de responsabilité appel à candidature nga xam ne méritocratie la ñuy wax du xeex nañ ak man ànd ak man war naa ko jox ndombal tànk beneen bi moo de yow est-ce que tey jii bu la falee da ngay jóge ci bopp Pastef na man je ne suis plus président de parti. non yooyu tontu naa ci fii nee naa. mais xam nga fii ñooñu. waaw li ma ci wax. déjà ci li ma wax ni dañu war a limiter drastiquement les pouvoirs du président de la République foofu laa tontu ci question boobu bokk na ci ni ñu koy limiter
mooy emprise bi président am parce que constitution bi dafa ne rek le président nomme aux emplois civils et militaires et cetera. amul benn critère amul dara moo tax tey loo gis ci administration da ngay gis ku ñu épinglé IGE Cour des comptes nangam nag ñu jël ko nommé ko directeur wala directeur général moo tax ma ne tous les postes supérieurs dañuy def appel à candidature. poste supérieur c'est-à-dire. mooy les postes de directeurs généraux chef d'agence et cetera. mun na gën a yaatu loolu sax. dañuy def des appels à candidature mu am des comités ad hoc. yow soo ko sa bopp déposer sa dossier keneen déposer keneen dossier ñoom ñu xool ñu déposer seen dossier def un tri génne ci les 2 ou les 3 meilleurs ci profil déontologie dina dugg intégrité dina dugg rigueur au travail dina dugg compétence dina dugg ainsi de suite ñett yi ñu jàpp ni ñoo meilleur ñooy la ñuy teg ci table président de la république nga xam ne moom amatul choix dem tànn ku ko neex quel que soit ku mu signé au moins leer nañu koy c'est parmi les meilleurs. Côte d'Ivoire mi ngi koy def léegi poste directeur général bi ñu ko waree bu impôt domaine bi ñu ko waree joxe daaw dañu def appel à candidature Togo mi ngi koy def depuis 3 ans ñun tardé benn tardement boo xam ne président de parti wax dëgg yàlla am na président de la république bu dee dëgg président de la république la am na leen lu mu war a tal lu dul gérer parti. man mii sax fi mu ne nii dañ may wax président de parti waaye géré wu ma parti le coordonnateur du parti l' administrateur général mooy gérer parti man aw ma jotu ma gérer parti. loolu dafa war a jeex Sénégal dafa bokk ci mesures yu importantes yoo xam ne pour limiter les pouvoirs du peuple parce que pour man le problème du Sénégal c' est l' institution présidentielle. taay dama toog di waxtaan ak gars yi mel leen man gëw ma régime présidentiel wala présidentialiste man régime parlementaire laa gëm. c'est-à-dire. mooy régime boo xam ne. changer le mode du scrutin de l'Assemblée nationale renforcer le pouvoir de l'Assemblée nationale. li ma gëm man. non li nga bëgg est-ce que loolu ngay appliqué. voilà est-ce que loolu ngay appliqué. non est-ce que loolu ngay appliqué boo nekkee déclinaison yi bëri na non dama wax man li ma gëm. dama bokk li nga gëm est-ce que boo nekkee président loolu ngay appliqué boo toogee. justement est-ce que régime parlementaire ngay appliqué. non dama la comme par exemple Mamadou Dia ak Senghor. déedéet loolu c'était pas ça foofu on avait un bicéphalisme au présidentiel. donc c'est boo différent ñëwee da ngay appliqué régime parlementaire. bàyyi ma expliquer dama wax. sama xalaat laa wax man. waaye dama bokk ci kuréel ànd ak ay nit dañuy waxtaan. am naa sañ-sañ wax man sama xalaat. dama gëm man ni le bon modèle mooy le régime parlementaire encadré. parce que koo tudd régime parlementaire mu ne woy instabilité nangam non le régime parlementaire n'est pas forcément instable. le régime parlementaire canadien n'est pas instable. parce que li tax ma gëm ko mooy du créer benn surhomme. benn waay boo xam dañ ko naan yow yaa fi nekk yaay lépp yaay truc mun nga def lu la neex après tu as immunité juridictionnelle tu as ceci tu as soo paree mun nga dem tëddi fële quel que soit loo def mais régime parlementaire li tax mu intéressé ma encadré laa wax mooy déjà le premier ministre dafay am légitimité parce que dañuy voter à l'Assemblée nationale mu am majorité ñu seet chef de file bi majorité bi mu nekk le premier ministre. pourtant looloo am actuellement léegi parce que semi parlementaire. moo am fan. Sénégal semi parlementaire la ñu. premier ministre bi il n'est pas élu il est nommé. premier ministre xam nga par rapport à ses responsabilités. réforme constitutionnelle. ouais non damay wax rek le premier ministre au Sénégal il est élu il n'est pas nommé. ba pare. amul sax parce que France bi ñu defee seen réforme. non au Sénégal il est nommé. il est nommé il n'est pas élu dama juum. mais France bi ñu defee seen réforme sax dañu ne léegi c'est le premier ministre qui définit la politique de la nation fii loolu amul c'est le président de la République. premier ministre fii benn exécute la politique définie par le président de la République. voilà moom benn kii la nii rek mais premier ministre moom amul solo fii Sénégal moo tax éliminé woon ko fi génn nañ ko fi sax benn instant mais deuxième attrait bi ma gis ci régime boobu mooy ki ñuy jox lenge yi dafa am une obligation de rendre compte de manière permanente 3 fois par semaine mi ngi Assemblée nationale jàkkaarloog les députés la représentation parlementaire di défendre ses projets gis nga temps yi Grande-Bretagne débat bi sur la sortie de l'euro ak li war a am du benn président buy toog fële ni décider naa def naa lii day ñëw toog ñi nga xam ne askan wi ñoom la ñu fal muy les députés di défendre ces dossiers le peuple di déglu les 2 versions xam mais fii mun nga gis ku ñu fal ba mu jóge fi musoo gis mu toog wax fu ñu ko contredire sax même suy def émission sax day tànn ay journalistes ñu préparer ay questions mu ñëw wax donc mais su ma waxee loolu su loolu amul it ma terminer su loolu amul it fii li ma fi proposé c'est un encadrement et une réduction des prérogatives du président de la République boole naa ci loolu à part li ma wax noonu ci kii bi nee na les fonds politiques li ñu jox président de la République il faut les supprimer c'est des fonds de corruption mënoo jël dans une démocratie 8 milliards jox ko nit
ne ko su la neexee nga taal su la neexee nga tëj mu jël waaw parce que souvent yéen candidats yi du ñu leen dégg nag si train de vie de l'État on a l'impression que peut-être boo leen toogee da ngeen di bëgg a maintenir ñoom ñëpp ils ont maintenu. sama bàyyi ma développé rek ci train de vie de l'État mais dama ne. la suppression des fonds politiques ñetteel bi. parce que bëggoon naa développé lu bëri mais xaju si ñetteel bi ma proposé. nee na la responsabilité politique du président de la République il faut qu'elle soit consacrée. parce que actuellement président de la République responsabilité juridictionnelle la am mais boo xam ne presque kenn mënu koo mettre en œuvre parce que c'est uniquement pour haute trahison. Ni la constitution ni la loi ni la jurisprudence rien ne définit la haute trahison c'est quoi. yow mën nga wax la haute trahison c'est quoi. ba pare il faut une juridiction spéciale et des conditions de mise en accusation spéciale. ñu ne à côté de la responsabilité juridictionnelle. qu'on va préciser d'ailleurs parce que nañu wax lan mooy haute trahison bind naa ci ay affaires yu bëri yoo xam ne fii pour man par exemple xam ni contrat bi waruma koo signer. parce que contrat bi dafa violer le code pétrolier. waaye sama rakk ngi gis ma signé ko loolu pour man c'est de la haute trahison. bind naa ko fii et yu mel noonu laa wax. mais en dehors de ça la responsabilité politique mooy que le président de la République dafa war a am possibilité ñu destituer ko bu defee yenn fautes graves yi loolu même la France bi ñuy topp nii depuis 2007 dañ ko inscrire seen constitution présidente Brésil bi Dilma Rousseff ci base boobu lañ ko destituer présidente sud-coréenne bi il y a 2 ans ci base boobu lañ ko destituer mooy su amee ay affaires yu grave population bi yëpp génn ñu ne lii c'est extraordinaire kooku amatul légitimité ak dignité pour diriger le peuple. vraiment c'est bien dama doon ñëwaat surtout la politisation de l'administration yow yaa ngi nekkoon impôt domaine nekk biir administration du politique aujourd'hui on a vu des patrons dans l'administration impôt domaine des ministres des trucs ñu nekk du politique. comment régler et il y a des gens de Pastef qui sont dans l'administration du politique. exemple mooy yow tey jii loolu dafay vraiment yàqal Sénégal ci lu bëri te loolu naka nga ko mën a résoudre naka ngay def boo ñëwee. la politisation de l'administration. d'abord politique dafa am ñoo xam ne yoon daf leen ko tere ak ñu mu ko terewul magistrat yi la ko tere ak les corps militaires et paramilitaires armée douanier et cetera. mais nañ leen nag ñu am seen opinion politique mais nañ leen ñu voté. mais nee nañ leen yéen waru leen def politique. en dehors de ça ñeneen ñëpp dañ leen reconnaître la liberté politique et syndicale tant que loi boobu mi ngi koy reconnaître munoo tere